الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، سنت برم تبارك وتعالى بنيانا لينتبي صلى الله عليه وآله وسلم di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu borom bi tabaraka wa taala, di li mu wax moom borom bi tabaraka wa taala loola rekk di dëgg. ba wax ji wuuteeg waxam ay neen la, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon tànnoon ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu yàlla la, wala ci wàllu mu mënti doon ci diine, loola rekk di njub. ba lu wuuteeg aw yoonam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la, te waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te muy bidaa. nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam liyaadu billah. ñuy dellu si téere bi ñu sumboon di al mu'taqadu saxiix, di pas-pas di wér bi nga xam ne jullit bu nekk moom la war a fas. li tax boroom téere bi wax ne jullit bu nekk moom la war a fas, ndax mooy pas-pas bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak saabaam, ak qurun yooye nga xam ne mooy qarnu yooye nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taggoon na leen tagg seenu yoon. la si jiitu woon nag mooy si wàllu pas-pas, te seen pas-pas yëpp mi ngi lalu ci li téere borom bi tabaraka wa taala saxal muy alquran, ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci sunnaam. seen pas-pas si loolu lañ ko laal. kon noonu la tuddee téere bi al mu'taqadu saxiix. mu def wutal ko nag ay bunt, tàmbalee ci li gën a am solo ci diine muy tawxiid, di wéetal gi ñu war a wéetal borom bi tabaraka wa taala. ñu waxoon ne séddale ne ko ci tawxiidu ar-rububiya, te mooy wéetal gi ñu ko war a wéetal moom borom bi tabaraka wa taala ci ay jëfam ak mbind bi mu bind. yooyu yàlla rek koy def, amul kenn ku koy def ku dul moom. waaye tawxiid boobu nekkuloon problème ci nit ñi, ndax même yéefe yi ak bokkaalekat yi dañ daan saxal lool ne yàlla rek kay bind, yàlla rek kay wërsëgal, yàlla rek kay rey, yàlla rek kay dundal ila axiri. mu teg ci lii di tawxiidul asma wa sifaat, di wéetal gi ñu war a wéetal borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak melokaanam. xam ne yàlla rek moo tuddoo noonu, moo melowoo melokaan yooya. waaye ñu saxalee ko saxalinu ahlu sunna wal jamaa, te mooy saxal tur yooya ak melokaan yooya ci ni ko alquran saxale ak ni ko sunna saxale. ñu bañ koo jàddlu yoon ci firee ko neneen, wala di si wutal yàlla moroom, wala di ko weddi, comme niñ ko leeral woon ci jotaay booba. tey ñu war a jël ñetteel bi, muy ñetteelu façon tawxiid, te mooy bi ci gën a am solo. te loolu moo tax boroom téere bi rahimahullahu taala mujjeel ko, ndax solo si mu am. ñu fàttali ko ne moom mooy cheikh Abdusalaam ibni Barjis ali Abdulkarim, moom moo bind téere bi di al mu'taqadu saxiix. cheikh Abdusalaam rahimahullahu taala mi ngi génn àddina ci 1425 ci hijra bi. ndaw la woon mi génn àddina, du mag, waaye mu amoon ay téere yu am solo yoo xam ne bind na ko, rawatina ci manhaju salaf. nekkoon boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam wax nañ ci moom ne bu ko yàlla mayoon fan wu gudd de dina nekk aaya, ndax donte ne ndaw la woon waaye jotoon na def ci manhaj bi ay jéego yu ama am solo ci wàllu défendre ko ak bind si lu ama am solo. ba dajale nañ ay téereem de ko majmuu muallafaati cheikh Abdusalaam. kon moom moo bind téere bi. ñetteeli façon tawxid bi mu wax fi al mu'taqadu saxiix fi tawxid al ilahiya. al mu'taqadu saxiix fi tawxid al ilahiya mooy pas-pas bi wér ci wéetal gi ñu war a wéetal yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu. des na ko tuddee tawxidul ilahiya,
comme niñ koy tuddee tawxidul uluhiya di ko tuddee tawxidul ibada di ko tuddee tawxidu al talab wal qasd yooyu yëpp ay turam la mais ci lenn lay wax te mooy wéetal giñ ko war a wéetal moom borom bi tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu loolu tax mu ne wa min jumlati ictiqaadi ahli sunna bokk na ci li waa ahlu sunna wal jamaa di fas ifraaduhum allah taala bil ubudiya wéetal ak kennal gi ñuy kennal yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu wala yacbuduuna maa allahi ilahan axar duñu jaamu di booleeg yàlla beneen yàlla amul keneen ku ñuy jaamu ku dul yàlla bal yasrifuuna jamiica altaacaati allati amara allahu biha amra ijaabin aw istixbaabin lillahi waxdahu la sharika lah dañuy tuxal mbooleem jaamu yi lépp loo xam ne rek ak topp la ak jaamu la yi yàlla digle moo xam digle ci waral ko la lu war luñ war a def la wala sax luñ sopp la ci jaamu yi lépp jaamu yàlla la topp yàlla la duñ ko defal keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala moom kot duñ ko ci boole kenn loolu mooy tawxiid ji mu ne falaa yasjuduuna illa lillah duñu sujuudal ku dul yàlla wala yatuufuuna illa lillah bil bayt al atiq duñu tawaafal ku dul yàlla te duñu tawaaf ci lu dul kaaba ga ndax kaaba ga rek la yàlla digle ne nañ ko wër kon li tax ñuy wër kaaba gi dafa fekk ne yàlla digle ne nañ ko wër yàlla bu digle woon nañ wër feneen fu dul kaaba ga foofu la ñuy wër waaye comme kaaba gi la digle ne nañ ko wër moo tax ñuy wër kaaba gi loolu tax maanaam fiq boobu ak dégg-dégg boobu moo war a nekk ci jullit bi xam ne wër gi ñuy wër kaaba gi ndigal la ak jaamu la du question kaaba gi la comme li Umar waxoon xajarul aswad bi ñëwee ba ci xeer bi mooy pierre noire bi mu ne ko xam naa xel ne xeer kese nga inni aalamu annaka xajar laa tadur wala tanfa doo lor doo jëriñ walawla anni raaytu rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam qabbalak ma qabbaltuk budul woon damaa gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fóon la yow xeer duma la fóon kon fóon gi ñuy fóon xajarul aswad kadalika topp la maanaam dañoo gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu def baa ngir jëmmi xeer bi ndax ñu bari dañu am problème ci loolu moo tax ngay gis nit ñi buñ demee Màkka kaaba gi fu ne ñu laal ko duñ yam rek ci sax liñ leen sant ñu def ko bal sax même bu dul kaaba gi même Madina ngay gis mur yi ñu koy raaya ci yeneen national yi nga xam ne yenn saa yi ñuy jógee loolu dafay nekk ci xolu nit ñi maanaam ci di jublu ci di barkeelu ak yooyu fekk jullit bi ci wàllu woowu mbiram da koy delloo ci borom bi tabaraka wa taala ne moom lay jaamul xeer jaamul lañu muur ci kaaba gi waaye yàlla lay jaamu léegi nag yàlla mi ngay jaamu bu la digalee nga wër kaaba gi ci ngay wër kaaba gi bu la digalee nga jóge Makka dem Mina ci ngay jóge Makka dem Mina jóge fa dem Arafa ngay dem Arafa kon loolu topp ko la moom yàlla subhanahu wa taala loolu tax kon fii mu ne laa yatuufuuna illa lillah duñu tawaafal ku dul yàlla tax ñuy tawaaf waaye it bil baytil atiq ndax bu ñu tawaafoon feneen te yàlla tax it dugg nañ ci bida maanaam nit bu jógoon tey rek am barab ne fii na fi nit ñëw wër juróom-ñaari tuur wala juróomi tuur yoo xam ne la koy jaamoo yàlla subhanahu wa taala ñaan yàlla nangul ko bu boobaa dugg na ci bida ndax amul droit ci loolu yàlla rek moo am droit di tër wala am yeneen teem sallallahu alayhi wa sallam ay jaamu ne nañ ko defee nii nañ ko defee ci barab bi nañ ko defee ci limu sàngam ila axiri hadihi al anwaa allati tu'raf biha al ibada kadhalika li nit ñi di def tey di tawaaf ci qubur loolu tax aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh
dina nekk shirk, dina nekk bid'a. maanaam boo ñëwee tawaaf ci xabr bi ngir ne borom xabr bi moom ngay tawaafal, moom ngay tàll say loxo di ko ñaan, boobu moom shirk akbar la, da ngay génn ci diine wal iyaazu billah. bu fekkee ne nag yow da nga ne kii xabram am na day wala nangam, dama koy jaamoo yàlla lay jaamu ci wër ci bàmmeelam bi di ko tawaaf, wax dugg nga ci bid'a. bàmmeel kenn waru see tawaaf, yàlla fi mu digle ne nañ ko tawaaf mooy kaaba ga. kon loolu tax borom téere bi ne wala yatuufuuna illa lillah bil baytil atiq kese, wala yanxaruuna illa lillah, duñu rendil ku dul yàlla subhanahu wa taala, ndax yàlla moo digle rendi ci jaamu yàlla yi la bokk. fa solli li rabbika wanxar, comme ni ñuy julleele yàlla subhanahu wa taala kese duñ jullil keneen ku dul yàlla, kadalika moom moo ñuy digal ñu rendi ci tabaski, ñu rendi ci aj, ñu tuddee hadiyi, ñu jaamoo ko ñu def ko di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala. ba nit bu demoon tey ci bàmmeel ba di rendil borom bàmmeel bi bokkaale na. nit bu demee ci njibarkat mu digal ko rendil nangam, moo xam ginaar la, bëy la, nag la, bokkaale na, def na ñu tuddee shirkul akbar. tax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadiisi Ali, laana allah man dabaxa li gayrillah, yàlla rëbb na, génn na ci ak yërmandeem kuy rendil ku dul yàlla subhanahu wa taala. ndax lii di rendi di azdabxu wala naxru, muy loj gi ñu loj gëléem yi, loolu yàlla rek mooy digle ñu koy def, ñu ko koy jaamoo moom borom bi tabaraka wa taala. ñaareel bi buñ koy def ñu def ko ci turam, moo tax ci turam ngay rende, naan bismillah, mu doog a dagan, mu doog a nekk loo xam ne du medd. boo ko defoon ci tur leneen medd la. kon loolu lépp tawxiid daf say feeñ. wala yanduruuna illa lillah, duñu nidir, li ñu tuddee nidir, te mooy ki nga xam ne dafay warlul boppam jaamu yàlla yoo xam ne waru ko woon, ne yàlla day dinaa ko defal nangam, wala bu ma defalee nangam dinaa def nangam. loolu mooy nadr. ku am malade bi day bu ko yàlla wéralee dinaa woor bisu sàngam, wala dinaa saraxe nang. loolu li cosaan mooy ne sax dañ koo sib, bal yenn borom xam dem nañ ci ne dafa xaraam. suma cheikh al islam ibnu taymiya rahimahullahu taala, al allaamatu al uthaymin rahimahullahu taala dafay dëgëral waxam jooju, ndax tere gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, naha an nadri wa qaala laa yaati bi xayr, ak yeneen i tegtal yoo xam ne sukkandiku si ne nadar dafa xaraam, jullit waru koo def. waaye nag jullit bi bu demee ba warlul ko boppam, dafay tuxu si àtte boobu jëm ci beneen àtte. mooy lan? mooy comme moo ko warlul boppam na ko def, ndéem taal. man nadara an yutia allah fal yutihu, képp nga xam ne dafa nidir ne dina jaamu yàlla na ko def, da koy war, mujj gi da koy war. tax borom bi tabaraka wa taala daal di tagg ñi nga xam ne dañuy mottali seeni nidir, yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. yani yuufuun foofu dañuy mottali seeni nidir, comme yaa ko warlul sa bopp te waru la woon, dafay mujj war la, faaw nga def ko ndéem taal. kon nadr duñ ko defal ku dul yàlla subhanahu wa taala, donte ne def ko ci tàmbali warul, waaye boo ko warlulee sa bopp daf lay war. kenn du ko defal nag ku dul yàlla subhanahu wa taala. ku nidiral bàmmeel wala ngay nidiral jinne, kooku dugg na ci shirk. mu ne wala yaxlifuuna illa billah, duñu waat ci ku dul yàlla subhanahu wa taala, duñu giñ. alxalif di waat duñ ko defal ku dul yàlla subhanahu wa taala. wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa taxlifu bi aabaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. mu leen di waat ci seen bàyyi, képp kuy waat ci yéen na waat ci yàlla mbaa mu noppi. mu waxaat ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak aw kafar, képp ku waat ci ku dul yàlla na yëg ne bokkaale na wala weddi na. kon xalif tamit, ndax lii di waat ak màggal de see nekk. yow
da ngay tudd loo xam ne danga ko màggal ci yow di ko seedeloo sa wax te jullit bi warta màggal kenn ci kaw yàlla subhanahu wa taala ba tax ne yàlla rek la war a màggalee màggal googu ba di ko seedeloo ay waxam loolu tax mu nekk jaamu loolu taxit mu nekk boo ko tuxalee def ko keneen ku dul yàlla mu nekk shirk mu ne wala yatawakkaluuna illa ala allah duñu wàkkirlu ci ku dul yàlla subhanahu wa taala wala yadcuuna illa allah duñu ñaan ku dul yàlla subhanahu wa taala wa hada huwa tawxid al uluhiya nee na kon lii mooy tawxid ak wéetal yàlla ci jaam guñ koy jaam dala jox rek yenn exemple waaye la koy tënk rek mooy lépp loo xam ne ak jaamu la cheikhul islam ibn taymiya rahimahullahu taala définir na li nga xam ne mooy jaamu yàlla ci kàddu goo xam ne dajale na ci bam ne al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaahu min al aqwali wal a'mali al zahira wal batina al ibada di ak jaamu mooy daal lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko yàlla gërëm na ko def giñ koy def ak jaamu la lépp lu yàlla bëgg ak lépp lu yàlla gërëm te li mu digle ngir ñu def ko lu mu gërëm la loolu moo koy dajale moo xam yi feeñ la wala yi nëbb am na jaamu yàlla yam day feeñ comme julli comme sujud bi mu la wax sànq am yoo xam dafay nëbb ci xol bi comme tawakkul bi mu la wax léegi muy wàkkirlu ak ragal bu nit ki di ragal ak bëgg gi muy bëgg yooyu ay jaamu yàlla yu nëbbu la yooyu yëpp ci ay jaamu yàlla la bokk loolu moo koy dajale lépp loo xam ne nag sax na ne jaamu yàlla la tuxal ko defal ko kudut yàlla subhanahu wa taala loola mooy shirk loolu mooy bokkaale gannaaw gi borom téere bi indi na ci ay tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala comme niñ leen ko waxee sànq ne pas-pas ahlu sunna wal jamaa loolu la ràññi ko lépp loo xam ne saxal nañ ko rek dañ la delloo ci alquran delloo la ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne qaala taala wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'a ci ayatu nisa kon li ndigal la borom bi tabaraka wa taala ne wa'budu allah na ngeen jaamu ki nga xam ne mooy allah borom bi tabaraka wa taala wala tushriku bihi shay'a te bu leen ko booleeg lenn bu leen ko bokkaaleeg lenn la te li nakira la fi siyaaqi nahyi li boroom xam-xam usul yi di wax ne tufidul umum maanaam dafa généraliser yàlla duñ ko booleeg lenn duñ ko booleeg kenn ci jaamu buñ koy jaamu waxaat ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah sa boroom moo dogal moo waral ne duñu jaamu kudut moom loolu yàllaa ko waral yàllaa ko dogal mu waxaat ne wa ma umiru illa li ya'budu ilahan waxida ñoom day digaluñ leen lu dul ñu jaamu kenn benn yàlla lañ leen digal ne nañ ko jaamu muy boroom bi tabaraka wa taala mu waxaat ne wa ma umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu ddin digaluñ leen lu dul ñu jaamu yàlla mi nga xam ne ki nga xam ne mooy allah muy yàlla subhanahu wa taala waaye ñu sellalal ko ak jaamu loolu mooy muxlisina lahu ddin borom bi tabaraka wa taala jublul ñu jaamu ko jaamu keneen bu boobaa loolu tuddatul jaamu bokkaale la tudd waaye dafa jublu ne moom kese lañu war a jaamu sellalal ko ak jaamu moom borom bi tabaraka wa taala mu ne mu waxaat ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun moom borom bi tabaraka wa taala ne bindul jinne yi ak nit ñi ludul ngir ñu jaamu ko wa maana ya'budun yuwahhidun te lim ci jublu fii nee na ñu jaamu ko mooy ñu kennal ko wéetal ko ci ak jaamu ñu ko waxee sànq jublu ci nit ki nga xam dafay taxaw ci jàkka ji julli bu jullee danaan man jaamu naa yàlla te bu génnee ci jàkka ji jaamu ko dul yàlla subhanahu wa iyadu billah imma mu waat ci ko dul yàlla subhanahu wa taala wala mu dem ci am jibarkat mu digal ko loo xam ne shirk la mu def ko wala moom ci jëmmi boppam mi ngi ci shirk
kooku jaamul yàlla subhanahu wa taala waliyaadu billah kooku ci shirk la nekk ci bokkaale. yàlla nag li tax mu bind ko nee na mooy mu jaamu ko moom kese. nga xam ne ki nga taxaw di ko jullil moom borom bi tabaraka wa taala moom ngay jaamu ci sa lépp yow ci sa dund ci moom ngay wakkirlu booy ñaan moom ngay ñaan booy waat ci moom ngay waat booy jublu ci moom ngay jublu. loolu mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala kooku moo nekk ci tawxiid kooku moo nekk ci wéetal yàlla subhanahu wa taala. loolu lay safaanoon moom mooy ashirk comme ni ko waxee fi mu ne wa diddu dalika ashirku billah lay safaanoo ak tawxiid li safaanoo ak wéetal yàlla mooy bokkaale ak yàlla. aadana allahu minhu yal nañ ci yàlla musal. wa huwa a'zamu dhanbin usiya allahu bih te nee na lii di bokkaale mooy bakkaar bi gën a màgg. bakkaar bi gën a màgg bu ñuy mooy yàlla subhanahu wa taala mooy yàlla la sa gën a màgg mooy shirk. dañu baree bari ci nit ñi tey yeesaay dañuy màggal ay mbir ci kaw shirk moom mooy gën a woyof ci ñoom ke mbir yooyu noonu. te loolu inqilaabul mawazin la maanaam ñooñu fitra moo wëlbatiku ci ñoom ndax li doon yoon mooy shirk moo gën a màgg donte loolu lu bon la waaye shirk ko gën a màgg. par exemple bu ñu doon joxe exemple rek tey ci suñu société yi ak yu mel noonu ni ñu réyalee mbirum góor jigéen homosexualité ngeen koy wax niñ ko réyalee ba jaral na leen sax bu ñu gisoon nit ku koy def nii wala ñu ne kii moom la jaral na leen ñu taal ko. te pourtant ku dégg bëccëg ñoo ngi ci ay shirk yoo xam ne moo gën a màgg lool moo gën a rëy fuuf lool nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la gën a màggal muy shirk. mais shirk day am kenn du yëg sax ne shirk am wala duñ ci sax wax. wala nga dem benn dëkk boo xam ne ñoom dëkk ba araamal nañ fa sax kuy tux cigarette. pour ñoom boo fa tuxee cigarette jar nañu rey la mën nañ laa rey. waaye tawaaf ci xabru foofu dara nekku si nga tim ci xabru bi ñaan ko borom xabru bi dara nekku si bal sax loolu nga war a def boo ñëwee. dañ naan la ngay gis koo xam ne si rang bu gudd la nekk di xaar pour dugg ci xabru bi pour ñaan danaan la sama soxla yëpp maa ngi ko denc pour ñëw fii ñaan ko. loolu lépp ci inqilaabul mawazin si la dugg maanaam gën a rëyal li nga xam ne mooy ay ñaawteef yoo xam ne yenn saay sax yaani duuna ashirk bi maraaxil moo gën a rëy ci nit ñi fuuf lii di shirk waliyaadu billah. te ashirk comme ni nga ko waxee fii a'zamu dhanbin usiya allahu bihi te lam tegtaloo nee na borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. li wone màggaayu shirk ne yàlla du ko jéggale maanaam ki ci faatu ki ci dee yàlla du ko jéggal abadal abad du génn sawara du mës a génn sawara xaalidina fiha la sabila lahum ila alxuruj minha abadal abad. loolu dara gënu ko màgg. te nee na wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha lépp lu dul shirk rek dugg nañ ci fii maa duna dhalik lépp lu dul shirk moo xam ngóor jigéen la wala da daan naan sàngara ba deesi wala mboolem bàkkaar yi nit mën na see dee te tuubu ko yàlla mën na koo jéggal ndax dafay dugg wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ci képp koo xam ne soob na ko moom borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ko. te même bu ko jéggalul bu ko mbugalee ci loolu bàkkaar ba bu jeexee day génn sawara ndéem dee na ci tawxid. dafay wane mag gi tawxid màgg ak safaan ba mag gi màgg muy bokkaale. ndax borom kabaa'ir yooyu lu mu yàgg dañuy génn sawara bu leen si yàlla mbugale dinañ fa génn. wala yaxlud fi naari
te kenn du sax sawara ku dul ñi nga xam ne ñoo doon ay yéefar yoo xam ne mosu ñoo gëm yàlla subhanahu wa taala wala ñi dee ci shirk. lan moo taxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sonn ci baayam jii di Abu Talib bay taxam rek ngir mu wax laa ilaha illa allah ndax dana ko kalima uxajju laka biha inda allah moom laa la mën a utalee lay fa yàlla moom laa mën a amee xujja ndax boo ko waxul du ma amati xujja ndax yàlla moo jël dogal bi ne laa yaxfiru te dogal la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala jël na ko ba noppi moo tax bi Abu Talib génne àddina te waxul laa ilaha illa allah loolu metti woon ko lool moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si daan jooy ba yàlla xamal ko ne ko du moom mooy jubalaate innaka laa tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha yow yaa jubal ku la neex waaye yàlla mooy jubal ku ko soob. Abu Talib génn àddina waxul laa ilaha illa allah du sa kii maanaam yow lépp li nga mënoon def nga ko ndax it ma Abu Talib dafa yàggoon a taxaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko défendre taxaw ko ci lu baree bari yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon mukk mu dee ci ak kéefar waaye yàlla mooy jubal foofu yàlla subhanahu wa taala si wane ne moom mooy borom dogal moom borom bi tabaraka wa taala am na loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ko waaye am na loo xam ne foofu la yem moom mënu si dara loolu mbiru yàlla la mu waxaat ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida dëggal la aay bu njëkk ba wax ne yàlla du jéggal ki nga xam ne da koy bokkaale te dina jéggale lu dul bokkaale lu ko soob te képp ki nga xam ne ni bokkaale na réer goo xam ne gu sori la kon loo tax bokkaale gën a dangereux ci mboolem bàkkaar yi ndax réer gu sore la kenn du tëkkale bokkaale ak lu dul bokkaale mu ne mu waxaat ne moom borom bi tabaraka wa taala xunafaa lillahi gayra mushrikina bih wa man yushrik billah fa kaannama xarra min alsama fa taxtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih fi makanin saxiq aaya bii di ayatul xajj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ci sunna ci nit ki nga xam ne gëmul woon yàlla subhanahu wa taala ci jeexantal dundam bu malaaka yi jëlee ruwam di ko yóbbu buñ demee ba bunti asamaan dañ koy tëjal bunt yi du dugg laa tufattax lahum abwaabu samaa wala yadxuluuna aljanna xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat duñ leen ubbil bunti asamaan te ñooña duñu mës a dugg aljana xanaa fi leeg gëleem dugg ci bën puso te loolu mënta nekk maanaam kenn mës a gis gëleem mënta jaar foofu comme loolu mënta nekk ñoom it seen dugg aljana maanaam dañ ko aj ci lu impossible te luñ aj ci impossible mooy lu impossible la maanaam kon ñoom duñ dugg aljana ko defee borom bi tabaraka wa taala danaan malaaka yi kooka ruwam sànniwaat leen ko loolu mooy fa ka annama xarra min alsama fa taxtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih fi makanin saxiq ndax keneen ki moom mooy ki gëm yàlla ruwam dafay dugg asamaan bu mu jaar dafay malaka yi daal di jóg naan ma hadihi ruuxu tayiba comme ni ci xadis albara bu gudd ba xam ne imaam Ahmad solo na ko ci xadis bu wér ñu naan la diw la doomu diw bi axsani asmaa'ihi fi dunya ku defee malaka yooyu tam daal di koy gunge ci beneen asamaan ba noonu lay jaar ci mboolem asamaan yi ba ci dernier asamaan ko defee borom bi tabaraka wa taala ne malaka yi uktubu kitaaba abdi fi illiyin sama jaam boobu day bind leen ko ci waa illiyin ci waa aljana illiyin ndax ku ma gëmoon la ruwam bi ngeen delloo ko ndax loolu laa leen digoon minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra kooku moom ruwam dañ koy delloo ci ak dal maanaam malaaka yooyu dañ koy delloo ruwam ci bàmmeelam fekk nit ñi ci waa suuf kooko suul nañ ko denc nañ ko ñi ko dencoon bu ñu wanee ginnaaw comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci la Nakiir ak Munkar di wàcc ci kooka ko defee ñu delloo ko ruwam
yëkkati ko taaj ko mu dundaat foo commencé dunduk barsax ci ak tënk. waaye kii moom ruugi dañ koy sànni. loolu la yenente bi sallallahu alayhi wasallam fiiri laay ji mu waxaat fi wa id qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. indi fi wasiyatu luqmaan bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala nettal nañu ko ci surat luqmaan bi muy dénk doom ja bokkoon ca lam ko dénk di ko waar yaa bunayya la tushrik billah yow sama doom bul bokkaale ak yàlla ndax lii di bokkaale tooñ gënu ko rëy. inna shirka la zulmun azim la ko wax. loo tax borom téere bi kadalika cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ci thalathatul usul mu lay wax ne ashirk a'zamu ad-dunub ndax lii ne ko shirk tooñ gu rëy la loolu taxoon bi borom bi tabaraka wa taala waxee saxaaba yi jàng laaya jooju daal di tiit ci ayatul an'am alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. yàlla ne ñi nga xam ne ñoo gëm te seen ngëm googu soobuñu ko ak tooñ maanaam gëm nañ yàlla waaye musuñoo tooñ ñooñu day ñooy am ak amn muy sécurité ëllëg yawmal qiyaama te ñoom la yàlla jubal ñooñu. ñu tiit ñu ne waaw kan suñu moodul tooñ boppam ak kan suñu moodul tooñ. néew na si nit ñu dul tooñ wala tooñ sax ku ko dul def néew na yëngu ko wala yëgoo ko. ñu tiit si loolu bi ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam lii la leen wax ne leen xanaa jàngoo leen li Luqmaan waxoon doom ja yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. kon shirk lañ jublu foofu mooy walam yalbisu imaanahum bi zulm maanaam gannaaw ba nga gëmee sa ngëm googu sooboo ko ak bokkaale. sa ngëm na nga fexe sa tawxiid wéetal yàlla bu set wicc boo xam ne amul bokkaale. ku nekk ci loolu kooku mooy am sécurité yawmal qiyaama amul ay amnu taam wa muhtadun. ñoo nit la yàlla jubal àddina ak àllaaxira ñoom ñooy am amn fii ak fële ñooy am hidaaya fii ak fële kenn ku ci nekk nag selon sa tawxiid fa mu tolloon. kon mu ne leen loolu lañ jublu ci az-zulm foofu mooy ash-shirk. mu ne wa bayyana ta'ala anna ash-shirka muhbitun lil amal. mu ne borom bi tabaraka wa ta'ala leeral ne bokkaale dafay neenal ay jëf. maanaam nit ki bu nekkoon di jëf imaginons koo xam ne dund na 60 ans wala 70 ans di jaamu yàlla waaye bokkaale bu mag bu ko defee zéro lay dem zéro maanaam dafay neenal ay jëf. loolu mooy muhbit. beneen bi muxrijun min millati l-islam bokkaale bu mag bu ko defee tuxal na ko kooku da ko sax génne ci l'islam léegi moom bokkatul ci waa l'islam ci attey kuffaar yi la nekk ak mushrikuun yi. même bu doon ab jullit la boo xam ne def na ci l'islam 70 ans wala 90 ans bi jaaw def na shirk akbar mooy génn na ci l'islam léegi moo yéefari ñoo yam atte waliyaadu billah. loolu dafay wane ci maanaam màggaayu lii da shirk te fii shirk akbar lay wax bokkaale bu mag bi. mu ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. te laaya ji muy ayatul an'am fii la ko jiitu borom bi tabaraka wa taala dafa tudd ay yenente yu bari ci siyaaq boobu toll nañ ci 18 yenente ci fukk yenente ak juróom-ñett mu jaar ci seen tur ci siyaaq bii nii tagg leen ci jeexantal ba mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu ya'maluun. yenente yooyu lu ñuy baax ak leen yàlla tagg bu ñu bokkaale woon yàlla dina neenal seeni jëf. dafay wane maanaam bokkaale fi mu tollu
en tant que yenente ak fi muy toll ci yàlla subhanahu wa taala te yenente yi gën ci yenente yi lim foofu Ibrahim ak njabootam waaye buñ bokkaale woon rek yàlla neenal seeni jëf xoolal fi shirk toll bal bàyyil Ibrahim waaye yenente bi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef ki gën ci yenente yi mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad aaya bii mu si teg mu ne wa qaala taala wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li muy baax ak fi mu toll ci borom bi tabaraka wa taala yépp nee na ko waxyu naa la ko lii waxyu naa la ko comme ni ma ko waxee woon kadalik ñi la fi jiitu woon noonu laa ko waxoon ñi la fi jiitu woon ci ay yenente te mooy lan la in ashrakta saa soo bokkaale ak yàlla la yaxbatanna amaluk fii fi'li bi verbe bi mu utilisé fii sax woyofalu ko da ko dëgëral ci noonu tawkiid la yaxbatanna dafay dëgëral wax ji ne say jëf dinaa ko neenal wala takunanna kadalika dul woyof noonu tawkiid la utilisé foofu ne di nga bokk ci way perte yi doo perte sa perte bu woyof perte bu dëgër ngay perte bu mag kon lii dafay wone danger bi nekk ci ashirk waliyadu billah mu teg ci wa fi saxiixi muslim an jabir ibn abdillah radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man laqiya allaha la yushriku bihi shay'an daxala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an daxala annaar xadis baa ngi ci muslim jaabir nettaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp nga xam ne daje na ak yàlla maanaam ki faatu ki dee te ba muy dajeeg yàlla bokkaalul ak yàlla dara kooku day daal dugg aljana ci beneen xadis muy xadis qudsi borom bi tabaraka wa taala dafa wax doomu aadama bi ne ko même boo feesaloon suuf si sax ay bàkkaar wala tuuti rek des mu feesal ko law balagat dunubuka anaana sama la ko tumma laqitani la tushrik bi shay'an gafartu laka wala ubali mu ne ko say bàkkaar buñ feesoon dell suuf si nga dajeeg man waaye ba ngay dajeeg man yàlla bokkaale ak man dara loolu it lu am solo la laa yushriku bihi shay'an nakira la fi siyaaqi nafi kooku mooy kiy dugg aljan waaye képp ko dajeeg moom nee na bokkaaleeg moom dara it yushriku bihi shay'an kooku day dugg sawara daxalan naa fay dugg sawara kon lu dangereux la di ashirk mu teg ci xadis bi ñëw ci al-Buxaari wa fi saxiix al-Buxaari an ibni Mas'uud radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man maata wa huwa yad'u min duni llahi niddan daxala annaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ibni Mas'uud ne képp ku dee te ba muy dee doon na ñaan keneen ku dul yàlla doon na jaamu keneen nidd mooy niroowaale yàlla koo xam ne moom da koo jàppe woon moroomu yàlla nidd mooy mathil wala nadir koo xam ne moom doo jàppoon ne kii moroomu yàlla la kii niroowaale yàlla la waliyadu billah ci kooku la daan jublu di ko jàppee moroomu yàlla kooku moom day dugg sawara waliyadu billah te loolu shirk akbar la shirk akbar mooy koo xam ne wutal na yàlla moroom kooku ci shirk akbar la nekk muy bokkaale bu mag bi kooku moom attey gi leen waxoon sànq ci kooku lay wàcc ci ne kooku dafa génn ci diine kooku ay jëfam dafa neen kooku dafay dugg sawara te du fa mës a génn mooy képp kuy wutal yàlla subhanahu wa ta'ala moroom ci jaamu giñ koy jaamu kon moo tax ci ak tënk mu ne fa man sarafa naw'an min anwaa'i al-ibaadati li ghayri llah fa huwa mushrikun kaafir képp ku tuxal benn bu mënti doon ci anwaawu ibaada façon yi jaamu yi lenn loo ci tuxal defal ko keneen ku dul yàlla kooku mushrik la muy bokkaalekat la
kaafirun ku weddi yàlla subhanahu wa taala ab yéefar la kon lii lu dangereux la mbokk jullit yi lu jara bàyyi xel la lii la koy dëggal mooy xadis bañ leen waxoon sànq ci ne ki waat si ko dul yàlla subhanahu wa taala yonent bi àtte si moom ne weddi na mbaa bokkaale na foofa nag boroom xam-xam yi dañ ci tàqale mooy liñ leen junñu sànq mooy nattukaay bi ndax moom ci kii muy waat dafa jàpp ne moroomu yàlla la bu jàppee ne moroomu yàlla kooku moom shirk akbar la dafay génn ci diine kooku kaafir la day génn ci diine waaye bu fekkee moom jàppul ne kooku moroomu yàlla dafa gëm ne yàlla amul moroom war ñoo jaam ku dul yàlla subhanahu wa taala waaye waat ci ku dul yàlla luy jaar ci aw làmmiñam la moom da ko tàmm di ko def di waat ci ku dul yàlla te boo ko waxee mu ne laa nu ko yàlla kay amul moroom jàpp ma ne moroomu yàlla kooku shirk asgar lay def da ko war a bàyyi maanaam mi ngi def bokkaale boo xam ne bu ndaw la muy bokkaale yi làmmiñ di def te doonte ne yeggul ci xol ba même bu boobaa da ko war a bàyyi bokkaale bu ndaw bi la da ko war a bàyyi warta waat ci ku dul yàlla subhanahu wa taala yenente bi sallallahu alayhi dafa tere kuy waat ci ku dul yàlla kon li am solo balaa insha allahu taala waxtu bi daf ñuy tënk mais balaa ñuy yeggali ci darsi bi ndax dina fi indi façon yu ibada indi ayat yu takk ci wàllu woowu balaa ñuy ñëw ci ne lii moo nekkoon problème yenente yi ak seeni nit li am solo ci buntu bi mooy ñu tàqale ñaari shirk yooyu yaakaar naa ne am na luñ ci junjoon ci jotaay yi weesu mooy tàqale diggante shirk asgar ak shirk akbar bokkaale bu ndaw bi ak bokkaale bu mag bi ate yi ñu leen wax ci bokkaale bu mag bi la kon lii différence bee dafay génne nit ki ci lislaam awalan muy bu mag bi bu ndaw bi nag du génne nit ki ci lislaam moom mi ngi ci biir lislaam ba léegi waaye def na shirk def na loo xam ne shirk la ci akbarul kabaayir yi sax loolu moo ko gën a garaaw génnul nag ci lislaam comme baat bi ñu leen wax léegi waat ci kuru yàlla wala di wax par exemple ay masha allah wa shita ak yu mel noonu nga xam ne yëpp ci texte yi dafa àtte ne shirk la da ngay fekk ci texte yi ñu àtte ne shirk la waaye yeggul ci akbar bi loolu mooy première différence bi du génne nit ki ci lislaam bee day génne nit ci lislaam ñaareel bi bële bu mag bi dafay saxloo boromam sawara du fa mës a génn shirk asgar nag du saxloo boromam sawara boromam ku ñu tëkku la ci mbugal waaye mbugal mooma du ko saxloo sawara ndax du shirk bu mag bi ñetteel bi ci différence diggante ñaari shirk yi ba léegi shirk bu mag bi dafay neenal jëf yóbbu ko zéro comme ni leen ko waxoon sànq ci si tab bi màbb na mboolem ay jëfam dafa war a duggaat ci lislaam nekk ku bees ci lislaam shirk asgar nag jëf jamu dugg la koy lay màbb comme arriya kadalika muy ngistal ak déggtal texte yi àtte na shirk la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne riya shirk la muy ngistal shirk la riya am na si boo xam ne shirk akbar la muy riya al munafiqin ñoom ñi nga xam ne yàlla dafa àtte si ñoom ne fi darkil asfali min an nar ñoom seen riya moom shirk la waaye am na ci riya loo xam ne shirk asgar la comme riya buy tàbbi ci ñu bari ci nit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi si niral kadalik ci benn xadis ne yaqumu rajul fa yusalli fa yuzayyinu salaatahu lima yara min nadari rajul koo xam ne dafay julli xëj na bi muy kàbbaar sax yàlla taxoon muy julli waaye bi mu kàbbaaree commencé peut-être sax masjid moom kese moo fa nekkoon bi muy kàbbaar kon yàlla taxoon ndax moom kese moo nekk ci masjid bi mu kàbbaaree commencé julli xëy na après Ahmad dugg ci taxaw noonu wala mu seetlu ne Ahmad dugg na te Ahmad mi xam na ma xaaral ma yokk li ma doon julli tuuti wala sama rukuu yi ma gën koo defar sama sujud bi mu gën a yàgg tuuti ndax Ahmad mi may xool li ma yara min nadari rajul ngistal dugg na yàq na jaamu yàlla boobu mais jaamu yàlla boobu lay yàq
pas ne kooku daf ko yóbbu maanaam yàq diineem carrément génn ko ci lislaam kon ñetti différence yi moo nekk ci diggante shirk asgar ak shirk akbar nit ki da ko war a ràññee ndax tey am na ay takfiruun yoo xam ne dañuy jël rek daal di génn nit ñi ci diine àtt ne ay yéefar lañ fekk imma manhaji xawaarij ay kabaayir lañ def wala tàbbi nañ sax même loo xam ne shirk sharia dafa àtt ne shirk la mais shirk asgar la mais ñu jaare ci takfir ay nit génne leen ci diine loolu it xuluw la du manhaj ahlu sunna wal jamaa وفق الله الجميع لما يحب ويرضى صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين